inna akramakum indallahi atqakum la suñ borom bi tabaraka wa taala wax Cheikh Sakour nag ci loolu la doon dox guddi ak bëccëg ci ni nga xam ne noonu la rassemblé woon njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall loolu moo waraloon bi nga xam ne toog na di maam Cheikh Ibrahima Fall ci njaareem la waxe woon ne doonuma Cheikh Ibrahima dama koo doon daal di wax ne ŋaal de niroo de ŋaal ma xool saw làmmiñ amu ci aw yoon niroo ŋaal ma xool saw làmmiñ amu ci aw yoon daan ne jàng ëllëer indiwuma ci mbaar mi dama koo man ba noppi door a ñëw ci mbaar mi kon Cheikh Sakour jëmm la woon joo xam ne ni suñu borom bi tabaraka wa taala moom moo ko tànnaloon boppam tànn ko fa mu tànne gaa yu baax ya tegoon ko it fa mu tegoon gaa yu baax ya ndax dégg naa ci Cheikh Ibrahima ñu wax ne Cheikh Ibrahima wax na ne maag Sëñ Bamba suñ ñëwutoon jamono te Abdou Sakour ñëw jamono lu ñu fi war a def Cheikh Sakour dana ko def te boo déggee dañ raddan yàlla Sakour ila mahadi bi Sakour bi xidmatil habdi Sakour wala xataa ba siyama maa ngi sant yàlla mi nga xam ne nii moom moo ma delloowaat samay dëkkuwaay waaye nag mu ànd ak cant yoo xam ne nii amul ay am yemukaay amul ak ay yemukaay kon mu ne bi xidmati nag may liggéey abdu ab jaam la Sakour may liggéeyal ka nga xam ne nii dafa yeyoo cant bay noppi tey sant suñu borom bi tabaraka wa taala mooy turu yonent bi alayhi salaatu wasalaam yi nga xam ne nii mbooleem gaa yu baaxee xemmee moom nañ turu Cheikh turu Abdou Sakour woowu di ci sant borom bi tabaraka wa taala te mënuñ ko woon a jot Cheikh Sakour suñu borom jagleel ko mu ne wala xattaa ba nag siyama te mu teel samay jikko ba noppi moo rafetal samay jikko yi ki nga xam ne mooy teel sama jikko rafetal samay bi Sakour yi nag ànd ak cant kon Cheikh Sakour léppam cant la te yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na woon ku sant nit doo sant yàlla doon na taxawit di julli guddi ba tànk yi di newi soxna Aïcha ne ko yow yonent bi yàlla bi nga xam ne dañ laa jéggal sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj ngay fanaane julli ba sa tànkee di newi mu ne ko xaaman kon du ma jàmm boo xam ne buy sant yàlla la fala xekkoon habdan Sakour kon defe naa ne kon Cheikh Sakour jëmm ji bu ñu waxtaanee tur wi rek doy na sëkk rek ñu découvrir kan mooy jëmm ji kon si jëm boppam mu doonoon na ku yéemu doon ko dundee Daaru Fall Gojo la doon togg ndogu yi mag ñi daan ko yenu Daaru Fall boo demee mi ngi ci diggante Touba ak Touba Fall léegi sax jàppaloo na ak Touba léegi quartier la ci biir Touba ndax kër yi dem na ba dugg na ba kër yi romb nañ ko boori béton nga xam ne béton ci kan côté sawam noonu uti Touba Fall foofee la Cheikh Sakour nekkoon ba 1976 suuf si mu fi soxla woon ngir liggéeyal Cheikh Ibra amu ko fi mataliwu ko ci la dem nag Touba Linguère gor Touba Linguère di fa liggéeyal waajuróomu teddoo maam Cheikh Ibrahima Fall waaye lu mu fa mos a am rek ñëw indil ko Cheikhul Khadim waaw 1976 fa la nekkit ba 1980 ni mu nekkee Cheikh Ibra waaye ba mu nekkee Cheikh Ibra taxul nag mu jóge foofa it ba tey dafaa toog di fa tarbiya taalib yi di leen fa yar di leen tarxe di leen maraleeg suñ borom bi tabaraka wa taala lu mu fa am ñëw jébbal ko fi ki nga xam ne moo fi nekkal Cheikhul Khadim ba ni suñ borom ñëwee ak dogalam Cheikh Sakour nekkoon jàmbaar joo xam ne gaynde la woon bu waxtu liggéey jotaam bëggul kenn ku muy gis ci rëddu kër gi waaye nag bu lekk jotee dana leen jox ba ñu lekk ba suur mosuta nangu gis mukk koo xam ne ni ku bëggul lekk la ndax dane ko boo bëggut lekk doo doon jàmbaar doo nangoo liggéey bu la darul te ko doo nangoo liggéey te Cheikh Sakour la ko waajuram